Yangi melni kuñu tànn ci seen biir jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu kum soxna. billahi min seytaan rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa wala. mbokk yi awdan maratan uxra ñu ngi del siyaat ak yéen beneen yoon ci émission bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee da nga ko adduwaa silaahul mu'min ñaan mooy ngàndaayu jullit ñu dalal kilifa gu màgg al oustaz nekk muxaddam nekk imam nekk yarekat dëkk ca Kër Massar muy Cheikh Ibrahima Thiam ñu ngi ko dalal beneen yoon oustaz pour ñëw ak yow ci thème bu ñu wax xañaan te jamono bii nit ñaa ngi ñu koy laaj di la ko laaj toujours rek ne nañ la dalal ci waxtaan boobu pour nga dijji leen ci xam-xam al oustaz tey ñu ngi lay laaj ci thème boobu tey lan nga ñu si indil lan nga ñu si leeral incha allah. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man daa bi da'watihi wa sanna bi sunnatihi waqtada bihi ila yawmi ddin. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu Afrique di nuyu Sénégal di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi ànd ak ñun ci waxtaanu ajjuma bu màgg bi nga xam ne mooy sangu bés yi. maa ngi rafetlu ci question bi al oustaz Mahmoud Diassé mi nga xam ne moom rek mënoon na koy tontu laaj ñaari laaj rek moo am ni dina laaj pour jëriñu ni dina laaj pour dégg nga xeeb ki ngay laaj waaye ni dina laaj pour jaamu yàlla yi jëriñu ci te loolu xam-xam mën na ko jàngale ci yu bëree bëri di nuyu mbokk yi yëpp rawatina borom kër gii Nouvelle Vision 313 nga xam ne Moustapha Mbaye moo ko jiite ànd ak Souleymane ñu waxoon ne képp koo xam ne am nga loo xam nga nëbb ko bañ koy wax jaamu yàlla yi ëllëg yomal xiyaam yàlla danaa la xam ci laxabu safara yi te loolu nag mën nañ ci wax yu bëri may wax toujours ne masalan tax mbiram xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xamu asraar te loolu suñu thème yi passé waxoon nañ ci am na ñoo xam ne ñu ngi yore mbuut yi wallahi azim yàlla ngay wax ak ñoom ne ñoom nee ba jamono yàqu dañoo war a jóg pour leeral nee ba jamono ñu xamul rek ñooy wax ma ne ñu xamul tamit noppi am nañ ci bàkkaar kon nag buñ jàngee ci yàlla am nañu yonent li Muhammad mu ne law sakatal jaahil lan tafal xilaafa ñi réer buñ noppeexoon bañ a wax uute dina den ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ànd ak déggin bi mooy ne ñu am xam-xam bu ñu waxoon lu goon réer dana jeex ba tey wax bi loolu lay biggi suñ thème bi mu nekk thème bu am solo muy kiñaan damay wax toujours ne ñun laay alquran moo ñuy tegtal suñu mbir yàlla bi màgg bi nga xam ne moo gën a màgg lépp dafa jàngale ci alquranu karim ci saar bi nga xam ne mu bokkee ci saar yi ne ci xaaj suuf bi gannaaw bu ma waxee qul a'uudu bi rabbil falaqi ba'da a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim qul a'uudu bi rabbil falaqi min sharri maa xalaqa wa min sharri gaasiqin idaa waqab wa min sharri naffaasaati fil uqadi wa min sharri haasidin izaa hasada yàlla ngi muslu ci ba mu waxee li ko itteel waaye dana muslu ci ay iñaan kiñaan min sharri haasidin izaa hasada ayuk aji kiñaan saa yu kiñaanee jëm sa kam kiñaanee yàlla ngi muslu ci ay woowu nga kiñaan nee naa la feebar gënu koy màgg feebar gën a màgg mukk kiñaan sama way juru góor Mawlaay Cheikh Abdoulaye mi nga xam ne ñun moo ñu yar te lépp lu ñu am tey moom lañ koy gërëmee dafa waxoon ne ñett dañ koy jaay ñett ko jënd ñu ne ko góor gi kan ak kan la mu ne nañuy jaay fen waaye gis nañ ne jigéen moo ko jënd ñu jaay rëy waaye gis nañ ne buur moo ko jënd ñu jaay kiñaan waaye gis nañ borom xam-xam moo ko jënd kiñaan nee naa fen jigéen mën naa dugg fu nekk toj dëkk bi nga ñëw nga ne ko foo nekkoon maa ngi fii taxaw bind kër loolu fen la waaye rëy buur mooy ki rëy bi nga xam ne bu toogee ci sées bu jógee sax buur kenn toog ci rëy ngoog te feebar la dañ ko war a faj waaye beneen bi mooy kiñaan borom xam-xam sax li ëpp ci borom xam-xam li ñu am bëgguñ kenn xam
moo tax benn borom xam-xam doon na wéy ne isa afadaka insan bi fahidatin min al ulumi fa laazim shukruhu abadan wa qul fulanan jasaahu llahu salihatan afadaniha wa alqil kibra wal hasada bu la nit jëree njëriñ lu mën sëkk bu nit ki bu amee njëriñ la ko na nga sax toujours di ko sant di ko gërëm na nga wax yàlla diw daal yal na yàlla fay ko yiw ndax mu may jëriñ ci xam-xamam bi te nga bàyyi rëy ak kiñaan na nga bàyyi rëy ak kiñaan ndax rëy ak kiñaan bu nee ci yow doo mën a wax loolu suñu borom kiñaan nag nanaa ne yonent Yàlla Muhammad gannaaw bi yàlla waxee ne di muslu ci ay kiñaan mu nekk feebar bu garaaw bu danger bu rëy yàlla dafa wax yonent Yàlla Muhammad feelu ko lan la yonent Yàlla Muhammad wax alxasadu laa yasuudu ku iñaan mënta nekk sa nga mukk ma ne kenn du am yu bon di ko jëmbale ci mbindeef di am lu baax mënta nekk kenn mënta yéene nit ñi lu baax di yéene nit ñi yiw di yéene nit ñi jàmm di am lu bon mënul nekk waaye contraire bi it mënul nekk di yéene nit ñi ay yéene nit ñi musiba ak lor ak balaa loo xelaat li bon nga yéene sa mbokk jaamu yàlla yi di am lu baax ma ne loolu mënta nekk léegi nag kiñaan bi nga xamee ne moom la yonent Yàlla Muhammad wax ne alxasu yaakulu xasanaati kamaa yaakulu naara xatak kiñaan dafay lekk jëf yu baax yi nit ki def moo xam julleeg or ak añ màkkaat yu baax yi ngay def kiñaan day lekk yu baax yi comme ni nga xamee ne noonu la dégg nga safara lekke mat waaye kiñaan googu sax simple na mooy ki kiñaan ci xolom bi toujours balaay kiñaan bi di lor kam iñaanee moom laay nekk lor ndax bu gisee ka may iñaanee mbiram di yokku mbiram di avancé mbiram di gën a dépassé moom toujours xolom bi mu ngi iñaan maa ngi gis benn wuykat bu reelu mu ne ko iñaan dafa tardé ndax dafa tardé gi mu tardé mooy dafa bàyyi ba ki am mu door koy kiñaanee kon iñaan dafa tardé iñaan gi dafa tardé ba pare léegi nag ku iñaan googu tardé waxtu mu gisee kim iñaanee mu ngi avancé mu ngi yokk xolom dafay gën a naqari xolom di gën a feebar xolom di gën a lottu ndax yàlla mooy joxe tam mbir mi joxe na ko séddu na ko ba nañ na ko ci mbir yàlla yi waaye bu nekkoon ne dafay em foofu doy na waaye day passé niveau boobu fokk ki iñaan ki nga xam ne moom iñaan rek moo ko ñor fokk mboolem créé yu mën a créé dana ko créé ku iñaan du taayi mukk di yàq sa der lépp lu mu xam ne bu ko waxee sa der yàq dina ko def am na koo xam ne fa nga doon liggéeyee bana fa te iñaan loxoom aj iñaan rek moo tax am na koo xam ne fi nga doon sëy ba tas na yàqoo naa jëkkër ja manta neexoo borom këram te du dara benn ku iñaan moo dugg rek yàq fa olof day wax ne mu ne saytaane waxut dëgg waaye yàq na xel saytaane yi waxut dëgg waaye yàq na xel moo tax bëri na ay diggante yu tas tey wallahi benn loxo ku iñaan rek moo fa dugg damaa waxoon ne saytaane buñ ko wurati fenn ñu bëri di yaakaar ne saytaane ab mbindeef la waaye déedéet saytaane ñun bakkan la koo xam ne lu bakkanam bëgg rek jëmm ji ànd ak moom saytaane bu nekkoon ne dañ ko mën a misaal ma ne ma xamal ne karaw gu ñuul la karaw la am benn bopp la am ñaari nopp la am ñaari paxe bakkan la am bët la am ñaari tànk la am ak ñaari loxo saytaane noonu la mel maanaam saytaane fépp foo gis dugg na fa boo demee nit ngay fekk foofu te loolu mooy kiñaan ku iñaan du tàyyi mukk lépp lu xam ne dana yàq say mbir nit dina iñaane nit sëñ bi Oustaz Diassé dana paas sax taxaw di ko xas yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sang-sang yi Abu Jahal ba mu ko iñaanee ay mbiram bu yemoon ci moom di ko fenloo baax na waaye dafa topp yonent Yàlla Muhammad fu mu taxaw wax ne inni rasulullah man yàlla am yónni Abubakar taxaw ne Abu Jahal Abu Lahab kàccoor bi noonu yàlla bi taxaw naa suma doom la xel na yàqu bees boo kenn gëm maanaam suma doom la xel mi yàqu ba nga bàyyi sa bàyyi bu ndaw bu toppee sa gannaaw foo taxaw wax mu ne suma doom la xel bi moo yàqu bees nit ñi dañuy gëm ne lii dëgg la fekk maanaam li mu wax sax du dëgg léegi nag nit ñi passé nañ foofu waxuñ ma ànd ak yow waaye dañuy def ay montage ci ay audio montage ci ay vidéo montage ci ay photo mboolem xeet yoo mën a yàqee nit ki ba kenn du ko gëmati rek ba kenn du ko bëggati rek da nga ko def léegi-léegi masalan jigéen dana bëgg ab si góor ku mel ni Seydou Souleymane mu bañ ko yee nangul mbëggalam su bëggee yàq sëy ba xam nga fan yi am lu am ci réseaux sociaux yi ñëpp a ngi koy wax su bëggee yàq sëy ba dafay montage ne Souleymane dafa am ak wax nii moo xam ay audio yi ñu koy montage dañuy montage vidéo yi montage
yónnee ko ki nga xam ne nga bëgg a yàqal digganteem ne ko sa jabar ji nangam ba yàqal xelam mi wala sax nga nekk ab journaliste ñëw di laaj ñaari couple yu ànd jëkkër jabar laaj ko question boo xam ne du yow moom nga yelloo ko laaj ko ba ne ko sax yow sa jabar ji est-ce que mosoo koy mooy benn yoon jabar ji nga yore est-ce que mosoo koy may mu bëgg a wax nga ne ko waxal sa aqulay tànda di ko poñe ci wax su ma bàyyi mu ne jaan dana matt fekk dañ ko bett maam jaan dana matt fekk dañ ko bett nit ki boo ko laajee question boo xam ne dafa frappé wu ci kanam média na ko waxal dëgg te yàlla tax waxal dëgg waxal ko moom mu yaakaar ne bu waxee dëgg du yàq dara ndax moom soxnaam xas nañ miinante xas nañ bëggante moo wax ne benn yoon laa masa mooy sama soxna te wax na ko gis nga yàq nga say boobu gib waaw kon naa ngi ñaan technicien bi mu tëjal ñu appel bi ak téléphone bi nga xam ne mu ngi oote di dagg suñu waxtaan ndax nit ñëpp thème bi moo leen ñor dañuy bëgg di dugg ci thème bi bëgg di dugg ci émission bi loolu nag xam naa ne nit ñi fokk rek ñuy wax ak ñoom te yee leen ndax yàlla moo ñu wax ci lam yonente Muhammad ne fa zakkir ne zikra tanfa'ul mu'minin yow yonente Muhammad na nga fàttali na fàttali dana jëriñ ñi nga xam ne gëm nañ yàlla waaye oustaz ba tey yow yaa ngi woon ci thème bu am solo léegi bëgg nañ tuuti nga gën a xuus ci wax bi yaa ngi woon ci point bu am solo ci wàllu kañaan waaw li ma wax rek mooy ci wàllu kiñaan dama ne nit ku kiñaan ba xol bi mënu koy nëbb lépp lu mën a taxaw pour yàqal kam iñaane même bu amul sax dana créer ay yu doy waar di créer ay fen ay nar di ko askan kim iñaanee même bu nekk amut nanaa ko am na ci diggante société yi léeg-léeg nit ñi dàq ko fekk ku mën liggéey bi la waaye dañ ko iñaanee créer ko ay problème dàq ko léeg-léeg taay ba ànd ak sëriñam di ko xinmaan ñu sosal ko ay mbir yoo xam ne dara amut ci ba yàqal ko digganteem ak sëriñam moo xam baay ak doom la moo xam patron ak dégg nga ak ki may liggéeyal la dafa dugg ci mboolem mbir yi ci sëy ak lépp nit danay iñaane nit di dox ci réseaux sociaux yi lépp lu mën a yàq deram ci photo ci vidéo ci audio da nga ko def boo demee ba xam ne loolu yëpp esen nga dem ci sëriñ ci maa ngi wax suñ mbokk yi ñoom tamit nit ñi ne busement ku ñëw rek kenn nit moo ñëw wax la ci nit rek nga jël say pas jël say reen jël say sunguf jël say xambu néeg attaqué kooga nañ bàyyi xel bés boo xam ne bés bu mataragal la bés boobu nag mooy yowul xiyam yowm laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa Allaha bi qalbin saliim. sëriñ bi ba tey maa ngi bëgg a taxaw foofu rek laaj la fi benn question mooy gis nañ ci boo demee ci wàllum sëriñ si ñaan yàlla bi dem na ba tey fi mu ne nit ñi ci wàllu kañaan boobu yow mi nga xamante yow lañ ñëw ci yow di def ñaan est-ce que yow it waroo xoolaat sa bopp kii ñëw soxla bi mu indi ci yow di def ci nit ki est-ce que yow it waroo taxaw foofu nga posé sa bopp question boo xam ne yow man xiyam yow it nañ la si laaj parce que am nga si responsabilité bu mag ci loolu. waaw xam nga damay wax toujours ne sëriñ nit ñi dañ koy wax waaye xamuñ ko sëriñ mooy borom xam-xam bi uutu yonent la Muhammad ci xel sallallahu alayhi wa sallam lépp lu baax da ko waroon a ñor lépp lu yiw ak boole diggante da ko waroon a ñor dama ne dëgg ñaari nit baax na waaye dafa am fu may baaxee loolu nag point yaatu la pour ñu mën cee wax. loolu beneen yoon la dañ ci indi. loolu beneen yoon waaye ñoo xam ne ay julli lañu. dara boolewu leen nga créé ci ay sëriñ ba seen diggante yàqu léegi-léegi nga bëgg ab góor. billaahi wallaahi ladi laa ilaaha illaa huwa qayyuum maa ngi wax benn waay boo xam ne jigéen la. mu ngi fii Parcelles. dafa ñëw ci man ne ma dafa am benn góor bu doon sëy ak moom dafa am benn góor bu ko bëggoon. moom mu dàq ko ne ko mbëggeel gi ma mu nekk. góor gi ne ko maa ngi gën ci alxuraan doo dégg alxayr. Allahu akbar. mu ne continué ba mu ko waxee ak léegi muy nekk fukki at ak juróom yëpp dégg alxayr. man nag gis naa ci loolu ka gis naa ko man sama koñ. léegi nag dégg nga li may wax. man gis naa kun kooku toogul. góor goo xam ne dafa bëgg ab jigéen benn jigéen ak ñu jigéen ñu bëri ci àdduna bi. jigéen ñi nangul la mbëggeelam yow nga ne doo dégg alxayr. am na koo xam ne mu ngi sëy mënta am benn yoon doom. benn mbindeef moo taxaw ne ko doo am doom. am na koo xam ne sëyam du fa am jàmm. fekk benn waaye moo ko bëggoon mu rejeté mbëggeelam mu taxaw di ko xeex ci zaahir ak ci baatin. loolu la gars yi di tuddee dëj wala daaj. loolu nag point boobu ñi ootee woon sëriñ leen daa wax. am nañ ci layoo ëllëg ak seen borom. dégg nga waaye bés boobu nag yawma naxtimu alaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun. bés boobu bés bu mos a ragal la. moo tax iñaan dama ne baaxul. waaye iñaan ca xol lay tàmbalee. iñaan day dem si làmmiñ
mooy lépp loo xam nit ci lu baax nga nëbbu loo xam ci moom ci lu bon nga wax iñaan day dem ba ci cër mooy lépp loo mën a def ci biir internet bi da nga def pour yàq jikkoom yàq deram même bu nekk amut iñaan day passé foofu dem ba ci nga uutu ndimbal ci ay sëriñ uutu ndimbal ci état maa ngi gën ci alquran am na koo xam ne tëj nañ ko juróom-ñaari at koso te dañ ko sol ay mbir iñaanee ko rek ab ci ndaw moo sàkk benn góor gi bañal ko mu tumaal ko ne dafa bëggoon seeg doomam wala mu tumaal ko ne ko dafa seeg doomam ñu tëj ko juróom-ñaari at xelal koo xam ne yaay moo ko yaakaar baay moo ko yaakaar réewam yaakaar ko dëkkam yaakaar ko nga denc ko juróom-ñaari ati koso fa mu nekk génn fa ndax yow ay fen yoo kereel rek askan ci moom ki ñaan bu ñun ci wax du jeex damay wax toujours mbokk yi soo gisee ñuy waxtaane thème yi ñun ñoo wax mbokk yi ne leen lépp lu ngeen gis ci loo xam ne yaakaar ngeen ne war nañ koy waxtaanee da ngeen ko bind ci commentaire yi moo waral suñu tam bi ñu koy waaj dañuy toog xool commentaire yi li nga xam ne moom lañ nit ñi commentaire rek ñu xool li gën a ëpp rek ñu wax ci ak nit ñi yee ci nit ñi waaye ñu ngi ñaan nit ñi ñu dellu ci alquran ñu ngi ñaan nit ñi ñu dellu ci yonent Muhammad ñu ngi ñaan nit ñi ñu delluwaat njàngale mag ñi kitaabu min allahi jaliilun jalaaluhu qadiimun wa baaxin laa yaqaafu sawaala talaahu fatal mahmuun jahran wa yaqsatan wa da bada hada kulla qiilin wa qaala arab moo waxoon ne maa laa yatruku kulluhu laa yatruku kulluhu loo mënta wax lépp loo si jël doy na olof di waxaan ne dégg nga li duuf si nag bi xajut ci cin li ku nag oustaz tey yaa ma daraloon ci émission boo xam ne man danga wax ne bu ñu defoon ñaari fan du jeex hadis war a ron na ci waaye maa ngi kontaan ci ajuma gi di ñaanal julli ñëpp ne leen juma mubarak alayna wa alaykum di kontaan ci émission bi ak ñu ngi la leen ñu ngi ndokkeel ñu ngi wax alhamdu awul dam waana wa axiruha walhamdulillahi min hiin ilahi wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh macha allah oustaz kontaan nañ ci émission bi nga xam ne ñu ngi nekkoon ci télévision Nour Vision 313 dara doon ki nga xamante ni mooy Cheikh Ibrahima Thiam nekk imam sa Kër Massar nekk yarakat nekk muxaddam gis ngeen xam-xam bi mu fi wax te lii rek mooy dundam yëpp mu ngi ko dépassé si xam-xam wax dëgg la mbokk yi nga xam ne commentaire yi lii ngeen bindoon pour ñu indi leen ko wax dëgg la defe naa ne fi mu ne leer na oustaz ñu ngi lay gërëm di la ñaan yàlla ba beneen vendredi incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu kum soxna